asalaamaaleykum auzu billaahi mina shaytaani rajiim bismillaahi rahmaani rahiim ma ñëw bëgg a waxtaane aslëf fii ci bayit wii ci suuf muy wa xajjatan liman bi dux fin irtada wa xujjatan ala muxaalifin xada wa xajjatan gi dafa am ñu ko bëgg a jànge wa xujjatan te boobaa maanaam meneen maanaa lay yore wa xujjatan gi ci suuf nii moom lañ bëgg a jël muy ñaari yëpp di dafa am ñoo xam ne dañ ne ñaare xujja dafa koy boole naan xujja liman xujja lahu ak xujja alayhi xujja lahu buñ ko waxee mooy koo xam ne dafa am dëgg ci sa kaw. xujja alayhi dañoo am dëgg ci kaw. xujja lahu mooy ku am aw ku yay. xujja alayhi mooy kuñ yay. léegi nag ñoom bu fekkee dañ koo tekkee noonu day tekki maanaam ku am kàttan bu ëllëgee maanaam da ngir ñu mën a gën a sax xam yi fi dañuy tàmbalee ci bayit ba ca kaw wa maskan yi dane sëriñ bi dafa wax ne sama dëkk bii di Touba di sama dëkkuwaay na nga koy def muy ab dëkkuwaay bu nu barkeel wa maskani jaxal maskanan mubaraka wa sayyirani saarikan wa naasika bu ko defee nga mujjël ma may kuy sóobu tey kuy jaamu muy dëkk bi daal na doon dëkk boo xam ne dëkk bu ñu barkeel la jaamu yàlla fi ak sóobu fi kon doon lu fi yomb mu ne ci adduxuka maa ngi lay ñaan yow suñu borom an tajhalahu dara tuxaa nga jël kër dëkk bii di Touba di sama dëkkuwaay nga def ko muy këru ragal yàlla daal yomb fi lool wal xilmi wa diini wa daaral irtiqa nga def ko muy kërug xam-xam di kërug diine di kërug yéeg jëm ca yàlla. waaye boo xoolee bayit bi ci topp rek da nga gis ne wa xajjatan lay war a doon ndax gis nga baat yi dañuy nuroo waaye duñ bokk nuñ koy maase fay da ne wa xajjatan wa jannatan li saalikin muridi wa junnatan xan haatikin maridi wa jannatan mooy na doon ajjana li saalikin muridi ñeel koo xam ne dafa sóobu ci yoonu yàlla di am murid bu namm yàlla. waaye wa junnatan xam nga janna ak junna gis nga niñ jegee te bokkuñu. wa junnatan fële dafay wa junnatan ji na doon ab pakk mooy da doon loo xam ne moom day tee ku bon di fi dugg mooy wa junnatan na doon ab pakk nag buñ ko waxee mooy booy xeex loolu ngay yore buñ la dóoree jaasi nga taalal ko ba buñ ko ci dóoree du dal sa kaw loolu mooy pakk noonu mu lay tee jaasi ci dal ci kaw maanaam dëkk bi tam na doon luy tee ab saay-saay di fi dugg muy sàcc muy ab saay-saay wala saytaane wala lu ko def mu ne wa junnatan tey pakk xan haatikin walis kuy xotti ndigali yàlla yi di xotti war ma di xotti lu baax mari di koo xam ne dafa fetteerlu di saytaane. gisoo ni mu indiwaatee wa man faxan ak wa mat faxan gis nga ni ñu rootee noonu mu koy toppee moo lay xamal ne kon baat yi mënta doon xujjatan mënta doon xujjatan xajjatan rek la mën a doon wa mat faxan gisoo sax ni mu koy gisoo janna junna dégg nga xajja xujja gis nga ni ñu roo moo lay xamal ne kon ca dëgg-dëgg daal xajja moo ci gën a yonu maanaa te ci maanaam ak lépp moo gën a yonu maanaa loolu bu ñu ci eggee dañu gën a leeral loolu mu ne waman faxan nay njëriñ moom dëkk bi li kulli hadin muslimin ñeel koo xam ne dafa baax di gindee di jullit waaye wa mat faxan na doon luy dàq liy tee xan kulli hadin mujrimi ab jañaakoon la wala dana jañ walis dana tax ba koo xam ne dafay jalgati di tooñ du fi mën a agsi waaw loolu yooyu la waaye nag noonu la ko toppee kon nag ñu doog a dugg ci bayit bi ñu tax a jóg mooy waxu jatan kon wa xajjatan la war a doon ndax boo ko xoolee wa jannatan wa junnatan wa xajjatan wa xujjatan gis nga ko maanaam te itam wa xajjatan moo gën a yenu maanaa lu tax mu gën a yenu maanaa mooy wa xajjatan na doon ak ci kan maa ngi ñaan dëkk bi doon taxawaayu ku fi dugg mën a am yoolub aj waaye ci kan nag ki nga xam ne munta aji dafa am
dafa bëgg aji ndax aj bu ko yàllay wax li man istataaxa ilayhi sabilan li man istataaxa la wax ki mën a aji moom la yàlla tegu aj ki ko mënut nag te bëgg yool ba sëñ bi nee na ñaan na kooka mën koo amee ci dëkk bi wa hajjatan li man ñeel ki nga xam ne irtadaa làmboona bi dofin dégg nga ci doyadi koo xam ne daal dafa doyadi dafa ñàkk kàttan dafa amul istitaaxa googu yàlla wax naan li man istataaxa ilay sabilan bu boobaa kooku ñaan naa ko dëkk bi doon ak aj ci moom waaye wa hujjatan na doon tey aw lay na doon wu yat na doon maanaam loo xam ne na doon ak yay xam nga waxoon naa la xujjalahu mooy nga yay yow xujja alayhi mooy ñu yay la kon wa hujjatan ala muxaalifin képp koo xam ne day wuteeg yàlla daal dëkk bi na doon jumtukaayu yay ko waaw maanaam na doon loo xam ne daal ëllëg bu waxee du am benn firnde woo xam ne lul ñu yeyee ko ci rek xadan ëllëg waaw léegi nag bu fekkoon da nga ñëw ci kaw ne xujja la léegi lan nga ciy dégg neen loo xujjatan li man bi nu tura maanaam maa ngi ñaan dëkk bi doon aw lay wala doon aw lay ci ki nga xam ne amul kàttan waaye mais ci lan lay doone lay foofu ci loolu lay doon foofu ku amul kàttan amoo foofu looy soxla di amul lay ci ki nga xam ne amul kàttan waaye mais ci lan lay doone lay foofu ci loolu lay doon foofu ku amul kàttan amoo foofu looy soxla di amul lay ndax ñàkk kàttan dèjà yàlla wàcceel na la si lépp kon amatul loo fay soxla kon foofu man gisuma fi nu mu ko fi mën a doone man gisuma ko waaw te bu dee fii nag bu dee xujja mën na nekk ndax dëkk bi maanaam yow dëkk bi dafa doon dëkk boo xam ne war a su fee def lu bon boo tax na ku fi def lu bon ëllëg na dal sa kaw xeet yooyu rek lu mel noonu lay doon moo tax daal yaakaar naa ne bu dee ci xel dong bu dee ci xel da ko dul nangu te it boo dee xool ci waxinu Sëñ Tuubaa ak dund gi muy dund ak fi mu toll da nga gis ne itam sëriñ bi dana di jël dëkk bi di ko def barab boo xam ne ci wàllu sell ci ñaan bu mu ko ñaan yàlla dëkk bi di am wàccuwaayu nag mën a taxawaayu la ñuy wuti Makka ku ko mënta amee ku ko amul kàttan kooku di ko mën a am ndax sëñ bi waxoon na ci xasida ne kataballahu tabaraka wa taala ana baytallahi al-haram tarfahu al-malaikatu ila Tuba wa fihi rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam mahaminil wahyi te loolu lu xellu la te tegu ci yoon ndax loolu mbirum baatin la ndax yàlla itam ku ne xam ne na yor na ci kàttan akub man akub sañ-sañ loo xam ne lu ne di def te yaxtasu bi rahmati man yasha dégg nga wëlbati ko te sëñ bi itam féete na yàlla foo xam ne lu mel noonu war na mën a nekk léegi nag ci loolu su fekkee sëñ bi mi ngi tudd baat yu mel noonu nga dégg ko ci geneen xasida kon bu waxee fii ne maa ngi ñaan dëkk bi doon dëkk boo xam ne ëllëg ku fi nekk te yàlla dogal na nga am ngantul aji yàlla defal la dëkk bi ak ñëw gi nga ñëw ci barab yi muy dëkk bu sell bi loolu taxawaayu man laa wuutu sa aj googu nga mënut ba defoo ko te loolu kon dafay yenu maanaam moo tax ma ne boo ñëwee ci wàllu adab wa jannatan ak wa junnatan wa xajjatan ak wa xujjatan dafay yanu maanaam ci ginaas bi ak ni mu ko waxee noonu waaye boo ñëwee ci wàllu maxnaa itam sëñ bi daana waxe noonu waxam yu njëkk yooyee ci dëkk bi dana firndeel wax ji ñetteel ba itam wa xujjatan boo ko tegee ci béy bi dafa amul maanaa kon waa xajjatan moo gën a yoonu maanaa daal te moom la xel dina nangu di ñaan yàlla nag muy ijtihaad rek boo xam ne dañ ko def ci xel buñ ci juumee dañoo jublu woon a wax li ci sunu xel te moom la sunu xel gën a nangu waaye jubluwuñ ci leneen wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatu